Bismillahirrahmanirrahim. Waktu jadi ginnaaw bu nu sante yàlla sunu boroom julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu lislaam jàmm yàlla ak yërmandem ak barkeem yàlla na ko yàlla dolli sotti sunu kaw. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. yéen nga ànd ak seen mbokk Makhtar Dioum ngeen gën koo xam ci Njaga Dioum di taalibi Serigne Makhtar Sylla ñu gën koo xam ci Serigne Njaga Sylla imam. tey nag sunu ñaareelu jotaay ci xasida gi di Jazbul Qulub muy ñoddi xol yi jëme ko ci yàlla sunu boroom mi nga xam ne moo xamaa koonu kumpa yi. xasida gi nag korok waxoon nañ ne leen sant gi sëriñ bi di sant yàlla miy dëgg te bir mi nga xam ne nekkal na ko nekkal bu bir ci téere bi di alquran di téere bu bir moom it leer nañ ak mboolem xéewal yi. mu ne sant na yàlla boroomam mu màgg bi sant goo xam ne gu baree bari la du dog mukk mu ngi julli ci ku tedd ki loolu kooku nga xam ne wommat na mbindee fi jëmaleen ci xéewal aji xéewale ji muy sunu borom. mu ne sant na borom aras mu tedd mi sant goo xam ne day dolleeku day dajeek ay ndolleen. mu ne muy sëlmal nag ci aji kenn ki ci xolam ak ci kàddoom. mu ne sant na ko cant yoo xam ne du ci tay da ciy sant di santaat rek jamono ji nga xam ne jagleel na ko ci muy liggéeyal aji far ji bàkkaar ci borom daraja ju kawe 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 ba liggéey boo xam ne nag liggéey bu fës la bu ko ñeel moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu la ko dindilee xomb yi. mu ne nag mi ngi wàqanteeg moom di ko woo ci li nga xam ne gërëm na ko di wéy nag mu xëccal ko ay xemmemteef yoo xam ne yooyu yëpp rek mu xëccal ko ay xemmemteef yoo xam ne da koy dolli ay ndolleen lay doon ñeel kër gu mujj ga muy kër gu tedd googu. woona sunu borom juróomi yoon woona ko ne ko yaa rabbana daal ko wax na ko santal sunuy jëf ci darajay Muntaxa mi nga xam ne warmaal nga ko. maa ngi sàkku nag ci yàlla miy terale ñeel Moustapha mi nga xam ne sàkkoon nañ ci moom mu ñeel ko julleeg sëlmal ànd ak sama tagg yi nga xam ne at mu ne dañ ko yeesal di ko yeesalaat. kon nag sunu borom yàlla nga dolli xéewal ci ki nga xam ne defoon na maanaam def nañ ko muy kilifa yi képp ko am jamono ba nga xam ne feeñ na jamono ba nga xam ne wàcc na li nekk kilifa ñëpp. xéewal yooyu ma koy ñaanal nag ak taraanga na nga ko defal ko waa këram nga xam ne ay borom mi may lañ defal ko ñam àndandoor muy saxaaba yi. yàlla nga def ki nga xam ne def dañ ko ngay gën gi yonant nga gënal ko jamono ja nga xam ne sunu baay Adama sunu maam tër nañ ko nga xam ne sàkk guñ ko mi ngi ci ban bi nii sàkk goo ko sunu borom jamono boobu nga gënal yonant bi sallallahu alayhi wasallam. yonent bi wax na ko nee na booba mi ngi ci diggante jasad ak ruux yàlla gënalee ko ca jamono boobu kon yàlla yàgg na ko gënal moom yonent bi mu ne nag kon yàlla nga ko dolli xéwal te màggal ko. foofu lañ yemoon tey ñu war a tàmbalee nag ci wasalliman ya rabbiya ala xitaamil lambiya wal mursalin al asfiya imamin al muazzami. tàmbalee ci suñ ñaareelu jotaay bi wasalliman ya rabbiya ala xitaamil lambiya والمرسلين الأصفياء إمامنا المعظم. وسلما يا ربي على ختام الأنبياء والمرسلين الأصفياء إمامنا المعظم. وسلما يالا nga dolli jàmm yàlla nga dolli kóolute ya rabbi ya yow sunu borom ala xitamil lambiya ci ki nga xam ne moo matal yonent yi ki nga xam ne moo tëj nubuwa moo tëj yàlla di solo di jox di dee ay nit di leen yónni ci jaam yi waaw moom moo tëj nubuwa moo tëj kon yonent yi moom moo tëj seen mission ko wal mursalina ak ñi yónni ñi nga xam ne ay ndaw lañ alasfiya ñu sell ñu baax ñooñu imaaminaata mooy kilifa gi tamit mooy sunu kilifa mooy sunu njiit
al muazzami mooy ki ñu màggal. kon yàlla ñoo ngi lay ñaan daal yàlla nga dolli kóolute dolli jàmm yow sunu borom ki nga xam ne moo tëj yonantu yi ak ñi nga xam ne yónni nañ leen tey ñu ni way sell te moom yonantu boobu mooy sunu imam di ku ñu màggal. wa salli ya zan ni'mati ala rasuli rahmati mighlaqi babin niqmati sababi kulli nasami. wa salli yàlla nga dolli xéewal ya zan ni'mati yow mi borom xéewal ga ala rasuli rahmati ci ndaw li nga xam ne mooy yërmande ga mooy borom yërmande ndaw li nga xam ne mooy yërmande ga. mighlaqi babin niqmati moom mi xombo buntu mbugal buntu naqar buntu li jëmale ci sàjjum yàlla akum meram akum mbugalam ki nga xam ne moo ko tëj ki tëj yoon woowu ki tëj buntu boobu xomb mixlaaq mooy tëj li nga xam ne mooy lii tëj mooy xomb mooy ki nga xam ne moo tëj kon buntu boobu sabab bi mooy sabab bi nga xam ne kulli nasami ku sosu rek yàlla mi ngi ko jaarale ci moom. kon yàlla lim bind ñu ngi ko bindee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon nag yàlla nga dolli xéewal yow sunu borom yow mi nga xam ne yaay borom xéewal ga yaay borom xéewal yi yaay borom xéewal ga ci yonent bi nga xam ne mooy borom yërmande ji mi nga xam ne mooy tëjaakoon bi wala ki nga xam ne mooy tëj mooy xomb buntu mbugal ya dégg nga de moom mooy xomb buntu mbugal te mooy sababu mbindeef yi ñu sos yàlla son borom sàkk. wa salliman ya somadi ala nabi muhammadi wa alihi wal hummadi wa kulli zit tarassumi. wa salliman yàlla nga dooli wóolu yàlla nga doole defal jàmm ya samadi yow kilifa gi nga xam ne yow ci laay jëmale saay aajo ala nabi yàlla nga ko def ci sunu yonantu bi muhammad turam di muhammad wa alihi ak waa këram wal hummadi ak mboolem way sant yi wa kun te yàlla nga nekkal lizit tarassumi ci sama wàll man mi nga xam ne maa ngi xencu yoonoom di ci tegu di ci tege di xencu aw yoonam rek nekk ca nag te di ca nekkale yàlla nga ma nekkal yow sunu borom doole maa dimbali doole maa taxaw ñeel man mi nga xam ne maa ngi xencu yoonam wa. ya zal baqa wal qidami minni taqabbal xidami wal turdi zat taqaddumi biha munira laqami. ya zal baqa yow sunu borom yow mi nga xam ne yaay aji des wal xidami yaay borom jiitu minni taqabbal yàlla nga nangu minni fii sama wet sama wàll yàlla nga ma nangul xidami sama liggéey bi may liggéeyal yonent bi wal turdi te yàlla nga ko gërëmloo yàlla nga ko bégloo zat taqaddumi moom mi borom jiitu biha ci liggéey bi ma ko liggéeyal muniral laqami moom mi nga xam ne moom mooy leeral yoon wa. kon nag yàlla sunu borom yow mi nga xam ne yaa fiy des bu fi lépp jugee sunu borom a fiy des yàlla yow mi nga xam ne dale woo fenn yaa jiitu lépp yàlla nga nangu sama liggéey bi te nga selal xolu yonent bi nga bégal ko moom mi nga xam ne moom mooy ki jiitu moom la yàlla jiital ci lépp lu mu bind moom la yàlla gën a bëgg moom la yàlla gën a wormaal moom la yàlla gën a teral. kon kooku nga xam ne def nga ko yooyu yëpp yàlla nga ko seral xolam nag ci mboolem sama liggéey bi moom mi nga xam ne moom moo leeral yoon wa. zaaka xiyaarul arabi zaaka munilul arabi zaaka sabilu talabi tabibu ahli saqami. zaaka kooku noonu xiyaarul arabi moom mooy tànneefu arab yi ndax yàlla gënal na arab yi ndax yonent bi li mu wàcc ci ñoom bokk ci ñoom léegi nag comme arab yi ñoom ñoo la yàlla def noonu nag kon nag ka ca gën nag mooy tànneef ya kon nag sunu borom moo la mën a tànneefu arab ya zaaka munilul arabi waaye kooku moom mooy boromuk tab gi mooy boromuk may gi nga xam ne may ya daa bari lool waaw mayam daa bari lool moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam zaaka kooku de sabilu talabi mooy yoonu sàkkuteef liñ bëgg fa yàlla ci moom rek lañ ko mën a jaaree waaye tabibu ahli saqami mooy fajaa koonu way ràgg ñi mooy faj feebaru xol feebaru biir yi ñu amee ay kiñaan ak soxor ak
ak naka su dul noonu yëpp buñ ko bëggee faju rek dañuy déglu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy xool am njàngaleem dañuy taasu ci barkeem góorgóorlu ci ay santaaneem góorgóorlu ci aw yoonam góorgóorlu ci ay tegtalam su ko defee yàlla suñu borom mën a saafara yooyu ni suñu biir ràgg-ràgg biir waaye mooy ràgg tamit képp ku ràgg rek yonent bi mooy sa docteur. kon loolu mooy page bi nga xam ne moom lañ tiimoon doon ko firi kon ñu ñëw ci beneen page bi ci toppaat nga juróom ànd ak sa mbokk Maxtaar Jum nga gën koo xam ci Njaga Jum yàlla na yàlla barkeel sunu xam-xam. mu ne salli ala babil huda na ilmada muulin nada laysil ida mahir rada babil ula wal karami mu ne salli yàlla nga dolli xéewal comme nag bu defee salli boo xoolee beneen bay bi topp naa wa salli man mu julli ak selmal wala dolli xéewal ak dolli jàmm mais boo seetloo noonu lay def wala bu mu boole woon doo leen ci ba ab bayit ñoom ñaar kon loolu jara jàngat la ci xasida gi mu ne salli yàlla nga dolli xéewal ala babil huda ci ki buntu njub naa ilmada te sori am lef lool te kawe ci ay daraja ak martaba te sori lool ci ak jaamu yàlla nekk ab jaamu yàlla bu kawe ay daraja moolin na daal di boromuk tab nga xam ne daa bëriwul lu muy joxe baax lool ci mën a joxe nga xam daa méngoog tab lay si la nga daa di gayndeeg noonu maaxira daa di aji far alkande baabil ula di borom buntu kawe nga xam ne buntu kawe la gën a kawe loolu ko yàlla sédd wal karami muy borom teranga tamit moom kawe moom teranga yàlla nga dolli kon xéewal ci ki nga xam ne mooy buntu njub mooy ki sori am lef waaye ki méngoo ay tab ami tab yu bare mën a def lu baax rek ci joxe waaye di gaynde noon yi waaye di far alkande di buntu kawe di buntu teranga tamit wa salliman ala al amin daaka al makin wal matin daaka al mujir wal qamin bi sana waxtarami wa salliman yàlla nga doole wóolu yàlla nga doole defal jàmm alal amin ku wóor ki nga xam dafa wóor daal yàlla nga ko doole defal jàmm zaaka kooku de almakinu mooy ku bëri daraja gi mooy borom daraja gi wal matinu mooy ku dëgër ki zaaka kooku al mujiru mooy ki xeetali waate mooy kiy sauver mooy ki kum fat daal nga fatu waaw kooku daal kum fat nga fatu wal qamin mooy ki nga xam ne moo aji yeyoo bi sa sana yii la tagg waxtarami ak yii la wormaal kooku daal moom yeyoo na yii ñu koy defal daal ko yeyoo la kon nag yàlla nga doole defal wóolu ak jàmm ki nga xam ne ku wóor la waaye borom daraja la di borom ku dëgër di ki nga xam ne mooy xeetali waate waaye moo yeyoo yii la tagg ak ñu wormaal ko da nga wormaal ko suñu borom doole ko defal worma zaaka alwaxiid walmajid waxul mabar wal axiid man bi istiqamatin yaquut ilal jinaani man ami mu ne zaaka kooku de alwaxiidu mooy aji kenn ki mooy aji wéet ci ni ko yàlla bindee daal ci mbaax ci ni ko yàlla def mu amul morom ci mbindeef yi waaw ci mbindeef yi amu ci morom ndax yàlla lim ko defal ci ay taranga di ko yàlla defal ci mbaax di ko yàlla def ci daraja wal majid mooy ku tedd ki waxu moom al mubarru mooy ku baax ki wal ahid mooy ki nga xam daa jéngale jëme ci yoonu jub jéngale jëme ci siraatal mustaqim jéngale jëme àjjana man ki nga xam ne yaqut day woon boomati bistiqaama ci njub ci womat ci njub ilal jinaani jëme àjjana maanaam ki nga xam ne dafa gumba kon nag kooku nag moom kooku daal kenn la ci ni ko yàlla bindee ci ak li yàlla def ci moom waaye ku tedd la waaye ku baax la kuy jéngale la di jëmale àjjana kuy diriger la kuy guider la di jëmee àjjana kooku nga xam ne tamit day womat ci siraatal mustaqim di jëmee àjjana ki nga xam ne dafa gubba salli wa sallim ya qadir ala sirajikal munir waxul bashir wa nadir bi niqamin wa niami salli yàlla nga doole xéewal wa sallim te yàlla nga doole musal ya qadir yow borom kàttan bi ala sirajikal munir ci sa lampe bu leer bi nga xam ne moom dafa leeral lépp li nga bëgg ci sa diine ji leeral na ko kon mooy sa lampe bu leer bi
waxu moom al bashiru mooy kii bégale waaye wan nazir mooy kii xuppe bi niqamin ci naqar ci mbugal mooy kon xuppe ci ay mbugal waaye nag mooy bégale tamit wa niami ci ay xéewal kuy def lu baax mu dig la wax la ne la ay xéewal ak lay xaar waaye kuy def naka su noonu mu ne la wattandikul loolu boo moytu mën na laa jëme kat maa ngi lay ragalal kat waaw yooyu la lay wax di xuppe ngir nit ñi dellu si ngir nit ñi jaamu seen borom ndax xéewal yi leen xaar yi da leen ko yéene lool zaaka kooku nag rasulu raxa zaaka rasulu raxati wa zaaka rahbu raxati wa zaaka sul fasaxati zaaka rasulul malhami mu ne zaaka kooku daal rasulu raxa mooy yonantub noflaay bi wa zaaka kooku rahbu raxa mooy ki nga xam daa yaatu teng wa zaaka kooku zul fasaxa mooy borom làmmañu leer wa zaaka kooku rasulul malhami mooy yonantub bi nga xam ne da doon jihaad na mooy joxe sa li nga am lépp ci kàttan ak ci doole nga joxe lépp ci yoonu yàlla kooku moo meloon noonu waaw kon kooku mooy yonantub noflaay bi mu ñëwee daal la ñu am noflaay waaye moom moo yaatu teng ndax lu mu yore woon rek da ka daan joxe tabe lool di def lu baax rek waaye nag moo mënoon a leeral li yàlla bëgg ndax kàddoom macha allah dafa jotale te leer macha allah yàlla de may na ko ay xéewal yu bare moom sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam waaye kooku de wax dëgg yàlla moom mooy yonent bi nga xam ne daa joxe woon dooleem kàttanam mën-mënam lépp ngir ñëpp jub rek ngir ñëpp am siraatal mustaqim ngir ñëpp xam yoonu àjjana ngir ñëpp texe kooku moo doon yonantu bi doon jihaad kon mbokk yi ñu ngi yam foofu ba beneen yoon incha allah ngeen doon ànd ak seen mbokk Makhtar Dioum lu ci jub ci yàlla sunu borom la bàyyeeko lu ci doonu noonu ngeen ñaanal yàlla jéggal ñu ko te yàlla nangul ñu liggéey bi te bégloo ci sëriñ bi ci suñu liggéey bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu